bësal fii ñu bind s'abonner bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baaraam bi nekk bës sem. genn góor a ngi nii koo xamante ne moom day yàlla daf koo def mu daldi doon nit koo xam ne ku néew doole la lool. amul kenn ku ko jàppale, njaboot gi mu yor mën a la gun seen bopp lu bari te lépp moo leen ko yoral. waaye nag yàlla dafa dogal moom ab dundam doyul benn yoon. daanaka bu añee du reer, léeg-léeg bu reeree du ndékki, léeg-léeg mën naa toog fan boo xamante ne këram duñu taal benn cin. waaye moom góor googu teewul am na ay mbokk yoo xamante ne yàlla dimbali na leen ñu bari le, waaye dimbaliwuñ ko benn yoon, dañ koo daldi seetaan. ba tax na lépp loo xamante ne xewle nañ ko wala lum mën a doon, moom bu ca teewee sax duñ ko jox cër ban ko war a jox. daanaka fi nga xam ne ñoom ñi nga xam ne dañoo am seen biir fi ñuy toog moom du fa toog, ndax boolewuñ ko ci dara. ndax jamono jii lu ci bari koo xamante ne yàlla da koo dénk amul doole, dan lay xeeb lool, kenn du la boole ci dara. muy dund loolu mu doon lu metti lool. waaye nag lépp loo xam ne yàlla sunu borom def na ko dey am na loo xamante ne moo xam nga xam ko moo xam xamoo ko, xëy na am na lu ci sunu borom namm. moom góor gi dey léeg-léeg dafa daan dem ba sonn jaaxle, ndaxte dey bëgg na ak njabootam dund waaye duñ ko man. ba waral na mu dem ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ay mbokkam te tane ko fopp ngir man koo dimbali, ngir di ko sàkku ndimbal. waaye de su demee la mu bëgg dëgg du ko am. mu mujj dëgg xam loolu daldi toog këram, xam ne am yàlla yàllaay buur, ñàkk it du tee yàlla moom mooy buur. lépp loo xamante ne liggéey xëy na liggéey su amee yóbbu ko këram, su amul xam ne loolu la yàlla dogal mu toog muñ. àgg na ci léeg-léeg daanaka su ay doomam génnee, ñi nga xam ne ñoom la ñooy ay mbokkam te seen ba woy jur yi am dey, daanaka seen doom yooyu dañuy reetaan ay doomam ngir di ko xamal ne ko sa papa day amul dara, mënalul boppam dara, amul lu mu lekk, amul lu mu naan, dana toog daanaka ay fan du taal cin. ndax bari na ci xale yi ñoo xamante ne daanaka buñ nekkee xale dañuy xasante ci seen biir ci seeni wayjur. mu doonoon loo xamante ne metti na xale yi, buñ koy nettali seeni wayjur mu wax leen ne leen muñ leen te xam ne yàlla sunu borom day lépp lu mu def rek am na lu mu ci namm. te na ngeen muñ te xam ne yàlla moom ak ñàkk day mën na koo bañ a saxal ci jaam bi, waaye am amit mën naa doon loo xam ne doonut luy saxal ci jaam bi. lépp lu daan xew sax ki nga xam ne mooy seen wayjur day génne seen yére ya nga xam ne moom lañ soloon daaw wala daaw jéeg, ñu fóot ko ba mu sel mu daal di leen koy solal. waaye moom góor gi lépp loo xamante ne néew na ko doole rek teewul lum daan am ak lum mën a doon teewul bu gisee koo xam ne sax wóor na ko ne moom moo tane kii, du tee da koy daldi dimbali ak li muy ñàkk lool. mu am benn bis mu daldi dem liggéeyi ba ñëw. bi mu liggéey jee bay dëpp fekk am na menn moromam moo xam ne dafa àndoon ak moom. bi ñuy dox ba mu yàgg ñu daldi gis benn waajoo xam ne dafa daldi taxaw diis leen seeni soxla ay soxlaam, daldi leen xamal ne moom day dafa nekk ci mbir moo xamante ne situation yu yéeme la. moom góor gi xolam daldi tooy, mu daldi yëkkati la mu yoroon xaaj ko, daan na ko bay boo nga jàpp ci lii de wax dëgg yàlla. daldi ne ko ak a neexoon ma géejal day ba man laa fajal sa soxla sii ba dootoo ko jéggaani fenn. kooko daat koy ñaanal ñaan gu sori ci xolam. waaye ki ci des nag moom dimbaliwu ko benn yoon. bi ñu àndee di dem mu laaj ko lan moo tax dimbaliwoo ko, mu ne ko lan moo tax ma koy dimbali, kii nga xam ne tanewuñ ko ñuy jël sunu alal naan dañ koy jox, man xalaatuma loolu sax. koo xamante ne maak yow ñoo yam duma la dimbali, yow dangaa daal di ñàkk fayda, nii ngay def moo tax doo am. ca beneen yoon ba mu dem daal di liggéey. bi mu demee liggéey ji ba dëpp mu daal di fekk benn xale bu jigéen boo xamante ne mi ngi toog di jooy jooy yu metti. mu daal di koy laaj lan ngay toog fii di ko jooy,
mu xamal ko ne ko man day dama dëkk ak ki nga xam ne mooy samay waajur wu jigéen waaye man day dama daldi sonn lool ndax sama waajur dafa daldi tawat waaye day ci suba ba léegi nii amul dara loo xamante ne mën naa ko ko jox mu lekk ko ndax awma dara lu ma ko jox te xam naa ne bu fanaanoo nii ak lii nga xamante ne mënu moo ko dal ba tax mënta jug ci lal bi xam naa ne dina metti lool wala sax mën na cee jaare ñàkk bakkanam ki nga xam ne moom mooy góor gu baax gii daldi xam ne nag li muy sonn am na koo xam ne moo ko gënoon a sonn mu daldi jël li nga xam ne moom mooy téeméer bi mu yoroon nga xam ne moom rekk la yoroon daldi ko koy jox ne ko soo demee nga dem jënd ci lum lekk nga jox ko ko wala sax nga toggal ko ci fonde ndax day moom mooy gën a sakkan daldi jooy daat koy xamal ne ko wallaahi day su ma yoroon loo xamante ne ëpp na lii fukki yoon de danaa la dimbali te yàlla tax waaye lii rek laa yor xale bu jigéen bi daldi dem daat ci dimbali waajuram waaye moom góor gi mu daldi toog tuuti yàlla sunu borom tàmbali di tijji ay buntam tijji gu yéemu goo xamante ne doy na waar lool kenn mënula ko misaal mu tàmbali di am xéewal gu yaatu wërsëg wu yaatu dikkal ko ba moom sax da ko daldi mujj jaaxal ndax wërsëg wi daal ni mu koy dikkale ak bépp bunt bu mu laal mu yomb lool ci moom daldi tijjiku jaaxal na ko am benn bis mu daldi tëdd guddi géntu loo xam ne da koy wax xamal ne ko yow dey lu baax li nga daan jëf ci jaamu yàlla yi te yàlla rek tax jëfoo ko ngir dara ngir yàlla rek moo taxoon nga koy def moom la sunu borom di fay mu daldi tiite ci nelaw jug daldi julli daldi sant yàlla daldi yokk ak góorgóorlam akuk dimbaleem mu mujj dem ba nga xamante ne moom day famille bi mu nekkoon ñu koy xeeb moo ci daldi doon ki nga xam ne moo ci ëpp alal lool ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko daan doy dala ko xeeb ñu ci bari yàlla xañ na leen seeni wërsëg ndax daawuñ dimbalee lu leen neex rek lañ ci daan def ak lu bon waaye tey jii day moom yàlla yëkkati na ko ci seen kaw ba ñoom ñépp ñu ci bari ñoo xam ne dañ koo xeeboon tey lépp lu ñu bëgg ci moom la ñuy ñëw lépp loo xamante ne am nañ ko te bëgg koo waxtaane dañuy ñëw ba ci moom waxtaane ko kon nag yéen samay mbokki jullit dee leen dimbalee sa alal mu néew mu bari dee ci dimbalee te yàlla sunu borom rekk tax tey lépp lu la sunu borom teg ci coono ak ñàkk nanga ko muñ te xam ne am na day koo xamante ne gën na laa sonn fuuf te teewut dafa muñ daal di doyloo yàlla li nga am mu néew mu bari nga ciy dimbalee sa yàlla rekk tax te bu ci séentu dara boo ko defee day lu mu yàgg-yàgg sa jëf jooju du niil benn yoon te nag nan xam ne képp koo xamante ne dimbali nga ab jullit yàlla sunu borom dana la dimbali te dana la fajal sa aajo waaye képp koo xam ne toroxal nga ab jullit na nga xam ne day yow ku yàlla di toroxal ngay doon di leen wéy di abonné tey seen tey partager